bisa sedikit jaya berubah kita sampai mencintai dengan Umar akhirnya Syekh Jabal Nisah menyebut firman dan pesan terubah dengan semua orang mailan barki ci jangam noko xol bur ki deb université rek yalla nañu dund ba fekk la ñu dama len ay ministre chef d'état ñu len fay fekk di len woyal yonent bi ndax di cheikh touran wax leg rek yeesta di ci commission na yok directeur bi chana cheikh sat di yalla dekk bu baax di len jall nak cheikh moustapha ma sha allah dal do nek do fi nekkon université mu jitu sama nek nak mom jarul joy tax ma nga ci wati chana cheikh sat te ko tuddu fof mom baax rek day am pentalon na ko way sax moy Moustapha waye sama xol bi tay mo dafa toy ba xamna ni xeyna balay cheikh bir bu ñu paré fi bu cheikh bir am paré xeyna di len ko yëkëti suñu borom jappalé na ba ñu mën ko yëkëti bu baax kon na ci ñepp japp rek nak la ilaha illallah yomb na yalla ay bak cheikh cheikh fat la ilaha illallah la لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا بغيرك وعندما يقال لما
wa la dhikru Allahi akbar la takum baghadillah wa qala kiswa wa iskruni iskurku min antahal quruni huwa Allah huwa Allah huwa Allah wa qawli la ilaha illallah Muhammad al-Sulayda yajma kulli hadhi al-ma'ani kanat biza alamat al-iman wa hiya la ilaha illallah afdal min ujuri al-zikri fat'al bi'amur tafudu bi-zukri.